aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar te nuyoo boobu ak ziar bi ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne yéene na koo liggéey ci yoonu maam wi mu defe ko nu kawe njort. naka noonu lañu koy ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi toogee tey jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne yéene na koo liggéeyal maam ju baax ja suñu borom defal ko ci lu kawe njort ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. xanaa di dellu si rek di jotale kàddu yoo xamante ne bi dafa bàyyi ko ci Serigne Cheikh Bintou Fall xalifab Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi wéral ko te kàttanal ko moom mboolem ko mbokkat Cheikh Mour Abdoulaye ba lépp loo xam ne seen waajur bu baax wa sumboon na ko ñu àggale ko ba def ci lu kawe njortu ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. gannaaw loolu Serigne baa ngi soññ mboolem koo xam ne bokk na ak yow Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar moo xam muy góor wala muy jigéen moo xam mu di cheikh wala muy jëwriñ wala mu di taalibi ci biir kër gi ci ndigal yi nga xamante ni bii moo weesu ci képp kenn ku nekk gis taxawaay bu mucc ay bi nga xam ne moom ngeen ci taxaw di ñaan suñu borom dajale ñu ci ak ngërëmal sëriñ bi. ba tey sëriñ bi tamit di xamle ne fas na yéene màggal gàmmo gi nga xamante ni bii mooy gane àddina ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nam ko daan defee ginnaaw ba nga xamante ne bii am na ci ndigalal kilifaam buntam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaalaat suñu borom yàgg fi loolu wéral ko te kàttanal ko waaye tamit am ci ndigalal ki nga xamante ne bii mooy Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. kenn ku nekk na xam na ne bëccëgub gàmm bi Serigne bi daana ko amale Thiès ginnaaw ba nga xamante ne bii amoon na ndigal ci waajuram Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar ñuy ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas ci barkeem ngir muy taxawal ay berne yoo xamante ne bii daf koy jébbal képp koo xamante ne bii da nga fee toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. te loolu nag mu tàmbalee woon ko ci ki nga xamante ne bii mooy Serigne Modou Aminta Fall ñuy ñaan suñu borom dolli leeram te taas ci barkeem ba ci Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggut ñuy ñaan suñu borom dolli leeram moom it taas ñu ci barkeem. te ren jii mu fas ko yéene jébbal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall ñu muy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool wéral ko te kattanal ko. Serigne bi nag di soññ booleem ko aju ci kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ci liggéey boobu ba nga xamante ne bii lépp lu mu ci daan def rek ren dana ci def lu kawe njort ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. xanaa gannaaw loola di xamle bu baax a baax ne Serigne bi ginnaaw ba nga xamante ne bii jébbale na xewal yooyu rek dana fas na yéene dellusiwaat fi nga xam ne moo di njaareem ngir àggale fi nga xamante ni mooy guddi gàmmo gi. Serigne bi di ci soññ ñëpp fu waaye mën a nekk di ñaan yàlla nañ ci daje ak ngërëmal Serigne bi ci barke borom guddi gi. waaye tamit di ñaan ñu daje ci ak xéewali Serigne bi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. korom nga ji
Mustafa